ak lo meuna deb nit ñi dañuy tapalé rek waye dé ñepp ko ragal ñepp tapalé fi nek nak kurus fi katch katch dar du ci dal ñepp ko ragal waaw ki nga gëna bëgg jabar la yaay la xarit la mbokk la nga sangu ko bamu set amul lo ci benen taxé lu dul gas bamu xod nga suul ko lo defati tapalé la waye